asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziare bàyyi yéen nga am jàmm ak tawfeex ak xaalis bëri bu amee rek daanaka jàmm la Soution TV la sa canal la sa chaîne la si kaw nga abonné boo abonné ba noppi nga def sa cloche de notification naka lañ koy defaree boo duggee si YouTube bi vidéo bu bi ñu bind s'abonner moom ngay cliqué boo cliqué ba noppi dina la génne benn option notification moom ngay cliqué boo cliqué dina la génne 3 options nga tànn moom option bi si kaw boo booy notification boo ci jigéen nag ñoo lay ñaan nga partager vidéo bi aimé ko defaale sa commentaire nag li ñu ci gën a bëgg comme dama ciy desiwaat di ci waxaat rek commentaire li ñu ci gën a bëgg mooy gën wax seeni soxla parce que bu leen ñëw rek naaj na rek dem loolu neex na trop naaj na parce que yéen a ngi wane na affaire bi amal na leen njariñ mais dañoo bëgg si biir commentaire yi ngeen ñu jox seen li nga xam ne moom ngeen bëgg Soution TV dafa leen si vidéo lépp loo xam ba nga Soution TV def si vidéo boo ko waxee si commentaire yi moom bu ko liiree incha allah rabbi bu ko gisee dina si def vidéo bu ñu jógee si loolu noonu tamit ñu ñëw ak yéen seen sujet tey la lañu indi publication si téléphone comme ça téléphone nga publier si def si lépp li nga ci war a def mu ànd ak écran de feu am fichier yi am lépp loo xam ne nga defal sa première définir en direct bi loolu lépp nga def ko si sa téléphone sans autant nga utiliser ordinateur parce que fichier ak écran de feu ak direct nga def ko mu daw première loolu téléphone mënu ko mais dina ñëw wala naka nga ko mën a defee si sa téléphone loolu la leen bëgg a indil wala naka la ak na la ba yow mi nga xam ne yow mi yaa may seetaan tey jii nii boo si jógee boo bëggee publier vidéo si sa téléphone di nga ko mën a def version ordinateur liñ koy defee dina ñëw wala naka la ñuy defaree version ordinateur si sa téléphone ba mën see publier li nga bëgg a publier ba mu àgg si jàmm ak salaam sans autant ngay def loo xamante si ni mooy loolu am na ci ñoo xam ne ni yaakaar nañ ne bu ñu yore ordinateur rek mënuñoo def leen parce que léegi téléphone ak ordinateur benn la téléphone ordinateur bu ndaw la da nga Android téléphone Android yu ndaw la rek daanaka parce que lépp loo xamante si ni ordinateur bi moo ngi koy am moo ngi koy def rek fonctionner rek téléphone léegi mën na ko fonctionner surtout Google Chrome kooku moom mention spéciale moom ndax moom lépp loo xamante si ni ba nga ko def te ordinateur di ko liggéey boo demee su fekkee am nga sa téléphone am na Google Chrome boo fa demee nga jaar fi ñu jaar nga def ko version ordinateur di nga liggéey li nga bëgg a liggéey ba pare sans autant nga am problème lenn kay moom xanaa li nga si xaw a dute tuuti maanaam dina xaw a compliqué parce que da ngay zoomer di dézoomer des fois am na mbind yi day tuuti nag mbind day sew parce que téléphone dafa ndaw moo tax kon mbind bi du mën a leer normal mais boo zoomer rek da ngay am sa mbind normal nga dem def sa montage def sa lépp loo xamante si ni war na si sa vidéo nga def ko maa ngi lay ñaan booy def vidéo boo dematee bay publier vidéo bul ko def public baa nga def ko privé public boo ko defee gars yi danañ ko gis te sa vidéo du pareegul privé boo ko defee biir ba nga koy publier noonu durant bi nga koy publier muy dugg sa compte nga war kaa dem paramètre xamoo ba xam ndax ci YouTube bi nit ñi fi véhiculé dafa jéggi dayoo toujours nit ñi ñoo ngi ci YouTube bi di tourner kon tey jii mën naa tomber ci page bi par exemple Soution def benn vidéo def ko privé dem di ko defar am keneen ku jógee fële ne gis benn vidéo Soution TV na xaar mu dugg ci seen Soution TV canal bi pour seetaan ay vidéo am bu duggee day gis vidéo boobu te vidéo yow pare goo si bu duggee dana ko gis te mën naa tomber mu seetaan ko parce que si vidéo yi njëkk yi lay bokk si vidéo yi nekk si kaw lay bokk parce que moom nga mujjee dugal si nga nekk di régler moom dana ko seetaan da koy def non répertorié boo ko gisee sax moom nu mu formé woo nii la formé woo moom dafa def carré nii defal la benn kii maanaam par lien la comme par exemple maa amoon benn formation boo xam dama ko doon def par exemple léegi ñi ma koy defal ñoom dañuy fay par exemple laa joxe foofu ma ne kat sama seen YouTube am na vidéo yoo xamante si ni ñi nga xam ne dañoo abonné wu ñoom ñoo koy am ñooñu nga xam dañoo abonné wu ñoom lan la ñu am parce que formation bi nga xam ne maa ngi koy def si biir Soution TV yow mi nga xam ne nii chaque jour yaa ngi ci biir Soution TV te abonné woo see formation boobu yow mënoo gis vidéo yi doo gis parce que envoyé ma la lien bi te képp koo xam ne maa la envoyé lien bi yow yaa mën a seetaan vidéo bi par lien ngay seetaanee vidéo bi mais doo gis vidéo bi même bu mën a envoyé lien nga bàyyi fi lien dem si compte seen YouTube Soution TV di wër doo ko gis ndax bàyyi nga vidéo bi si sa téléphone dem di ko wër yi kon doo ko gis moo tax ma lay digal nga def ko non répertorié boo ko defee non répertorié defar li nga war a defar lépp defar say miniature defar say tag
defar sa description defar sa titre nga defar ko mu normal jaar tegu si yoon yooyu yëpp nga defar ko ba mu normal nga jógee foofu noonu dem si Google Chrome bi ma la wax def ko version ordinateur nga dem si sa compte YouTube mu indil la ko comme ordinateur boo ubbi ordinateur si YouTube nu muy ubbee ko mu indil la ko comme noonu nga jaar fi nga war a jaar dem si vidéo bi dem àggale paramétrage vidéo bi nga dem fekk da ngay programme fekk tey nga dugal vidéo mais bëgg mu daw tey suba nga bëgg mu daw boo demee foofu nga def ko programme nga def programme joxe sa heure joxe sa date ba pare coché kii bi définir en première bi coché waale ko parce que mooy tax suba mu mën a daw direct ba pare doo ko mën a dugg mais boo ko coché bu subaa day ñëw vidéo bi day ñëw rek daw sans autant mu daw direct bëgg naa nga di ko def sa vidéo parce que loolu dina la mayaale vision yu bëri dina la jàppale si lu bëri parce que moom day xëcc parce que boo na xasee ba def direct ki abonné si yow da ngay gis ku abonné wut da ngay gis loolu bokk na si direct luy may direct ñu bëri ñi nga xam ne da ngay gis ñuy jël seen vidéo di ko def direct looloo tax ndax dañuy bëgg seen vidéo ñi nga xam ne abonné wul ñoom ñu koy gis looloo tax ñuy def seen vidéo ñu da koy définir mu nekk première ba pare doog a daw loolu la kii bi di jariñ te tamit programmation fekkee sa vidéo da nga ko dugal tey mu war a daw suba wala ginnaaw suba maa ngi lay ñaan nga defal ko programme nga programme ko bul ne kat dawlu ma ko de naa ko bàyyi si non répétition bi ba ginnaaw suba ma dindi non répétition bi def ko public dugal loolu professionnel pour mu professionnel ginnaaw suba la war a daw par exemple ñoo ngi ci lundi mardi mercredi jeudi la sa vidéo war a daw par exemple nga war a jël sa vidéo boobu noonu boo jëlee sa vidéo boobu noonu nga def si jeudi nga xool date bi jeudi nga ne kat sama vidéo dina daw jeudi à 9h dina ko daaw nga def programme définir en première waaye YouTube danañ ko envoyé ñi nga xam ne abonné wu nañ si yow te ba en même temps ñi nga xam ne dañoo abonné si yow te ñooñu abonné si ñoom dinañ jotaale vidéo boobu parce que ñoom dañoo abonné si kii YouTube envoyé na ko kii compte day nekkaale si accueil aussi tamit ñi nga xam ne ñoo abonné si ñoom bu ñu ñëwee danañ gisaale vidéo boobu danañ xool ne kat vidéo bi jeudi la war a daw vidéo bi dina daw jeudi 9h dina ko daw waaye YouTube danañ ko signalé na ko kat boo ko bëggee seetaan da ngay bës fii am na benn cloche notification bu ñuy marqué foofu bu ñuy def si suuf vidéo bi dañ ko koy digal mu bës ko pour lan fekkee abonné wu danañ ko digal na ko abonné nga defar cloche notification bi ndax ba pare ñu ne ko ndax boo ko defaree bu vidéo bi duggee rek takk yow da nga koy am kon tey jii ne fekk solution dugal na benn vidéo def ko noonu am koo xam ne ni yem na si vidéo bi mun a vidéo bi kat buy daw direct bëgg naa ko am day bës ci cloche notification boobu noonu pour mën a am vidéo boobu loolu mooy may sa moom moo lay may promo loolu tamit mooy mën a yokk sa vidéo sans autant boo ko defee première kenn gisu ko boo ko defee non répétition kenn gisu sa vidéo kon amul promo dafa des si sa biir kii nii dafa des si sa biir canal te biir canal bi nekk yow seul yaa ko mën a gis ak képp koo xam ne yaa ko envoyé lien vidéo yéen ñaar kese yéen a ko mën a gis keneen du ko mën a gis kon defal ma lii ma la wax defal ma ko sa première fekkee dawul tey nga programme ko jour bi nga ko bëgg a daw nga enregistré ko ba pare defal ma sa fichier mooy i bi ngeen di faral di gis muy génn si kaw vidéo yi en général vidéo bu solution di dugal da nga ko si gis vidéo bu na tag daw rek dañ lay woon fichier boobu wax na la kat am na vidéo yoo xam ne solution dugal na ko fa proposé la ko pour boo ko bëggee seetaan nga dem seetaani ji ko ba pare en même temps bu vidéo bi di jeex dañuy defal benn écran de fin maanaam dañu fi wane seen logo wane sans départ foofu ay modèle la bëri na modèle mais damay expliquer rek loo xam ne ni dafa moo gën a simple si modèle yi fa nekk par exemple li nga xam ne dañ lay wan sa logo gauche yeneen ñaari côté benn côté bi ñu wan la fa ñaari cadre benn cadre bi njëkk bi di def vidéo beneen cadre bi si suuf di def playlist pour nga xam ne ki nga xam moo ngi seetaan vidéo bi nii bëgg na ko àggale danañ ko signaler danañ ko demander playlist boobu pour mu dugg fa mën a àggale vidéo boobu noonu seetaan vidéo yu fa nekk loolu tamit dana la yokk visibilité dina la yokk abonné yii nii ma la wax nii bul ko fàtte téléphone nga yor di si publier loolu noonu téléphone nii simple nii mënu ko pour nga def ko joxal nopp Soution TV toppal ma vidéo ba mu jeex nga defaale ma sa commentaire defal ma sa abonné boo toppee vidéo ba mu jeex boo si jógee ba lëggatee boo toogee mën nga publier sa vidéo yow ba pare ku ko xool danaan lii ordinateur moo ko publier te fekk ne yow yaa toogoon sa place publier ko sa bopp kon léegi nañ daw léegi ne si téléphone bi ñu publier si sa kanam nga gis ñu wan la naka la ak na la
li ñu lay wax naka lañ koy defaree yooyu yëpp dinañ leen ko wan incha allah rabbi nañ topp leen ma léegi rek ñu dem defari ko. waaw kon sama gars yi ñu ñëw ak yéen seen vidéo rek comme niñ leen ko waxee woon ñëw yéen pour dafa leen publication seen téléphone lépp li nga xamante ne vidéo rek da koy am vidéo bi nga war a publier sa YouTube da koy am rek incha allah rabbi dinañ ci ñëw defal la ko si sa téléphone ndax téléphone mën naa dugal vidéo benn mën a dugal miniature deux mën a defar ay tag mais fa la mën a yem écran de fait ak fichier mooy i bi ngeen di gis ci kaw vidéo yi en général nga koy gis ci vidéo Soution TV di ko gis yeneen vidéo téléphone mënu ko dugal écran de fait mooy bu vidéo bi de ay 15 minutes yooyu ay 15 secondes yooyu noonu écran de fait mooy vidéo bi ñaari vidéo yi ñu lay proposé mooy playlist bi ak vidéo bi ak bouton s'abonner bi ñu lay proposé noonu YouTube di la ko proposé téléphone mënu ko léegi yooyu yëpp tamit dinañ ko ñëw wan la ko naka nga ko bëgg a defaree naka lañ koy defaree ci téléphone mën na ko mais dafa am système boo koy jaar dafa am foo xam ne fa ngay jaar pour defar yooyu yëpp dinañ ci ñëw wan la ko benn par benn léegi lu ñuy def rek mooy dem defar la publication balaa ñoo dem na dañ lay ñaan nga abonné waale boo abonné par nga def sa cloche notification partager ñu vidéo yi nag nga demal ñu vidéo yi defal ñu sa commentaire kon nu ñuy def nii dañuy dem rek def directement def kii nii publication mettre en ligne un vidéo ak passer en direct dañuy jël mettre en ligne bi mooy publication léegi nag ñu jël par exemple ñu xool vidéo yi gën a gàtt suñu vidéo yi par exemple bi gàtt na ñu jël ko matul 1 minute 58 secondes la am nañ TikTok nag mu ngi si suuf description bi da nga ko fa fekk nga dem suñu TikTok abonné fekkee da ngay like fële na la TikTok am nañ fa TikTok moo ngi foofu noonu gis ngeen suñ vidéo moo ngi nii suñ logo Soution TV bi moo ngi nii suñ tur Soution TV moo ngi nii adresse bi ñu ubbee Soution TV moo nekk nii moo lay xamal ne kat vidéo bi ñuy waaj a publier kat fële la jëm Soution TV la jëm léegi na la ñuy def da ngay ñëw fii nii titre ajouter une description non répertorié non pas continuer pour les enfants lien ajouter un playlist yooyu yëpp dinañ ci ñëw wan na benn par benn leen li muy jaar ci vidéo bi bu ñuy njëkkee mooy titre par exemple ñu ñëw rek def solution def nañ solution moo nekk suñ titre ajouter description fii nii nag dafa am njariñ fii nii damay ñëw pour waxtaan ci ak yow bay boo ñu yàgg fi mais dinaa ci waxtaan ak yow wan la lan la fiy jëriñ description dana tax YouTube mën laa identifier pour say vidéo mën a xam sa vidéo kat ban vidéo la si la lay dox si yeneen si lay dem parce que li ngay wax si vidéo bi da nga ñëw nga résumer ko si description bi lépp lu nga xamante ni vidéo bi moom lay dox rek bëgg naa nga résumer ma ko wax ma nga jël vidéo bi lépp lu muy wax rek nga jël test bi rek dugal ko ci description bi de résumer ko loo xamante ni ku fi ñëw bu lire description bi rek automatiquement balaa seetaan vidéo bi yëpp dina mën a xam ne kat si vidéo bi ci lii lay wax mu mën a dem seetaan ko benn par benn loolu tamit dana si jariñ aussi tamit fekkee da nga am par exemple Soution TV nga xam am na TikTok am na Facebook am na Instagram am na yeneen ak yeneen ay ñoom OTP1 yooyu yëpp lépp li nga xamante ni bëgg nga ñi nga xam ñoo lay suivre ci YouTube bi bëgg nga ñu dem fa defal ko fii ci suuf description bi da ngay faral di dégg Soution TV di wax ba si yàgg na nangam kat comme par exemple man a vidéo sangam kat mu ngi ci suuf description bi wala lien sangam kat mu ngi ci suuf description bi fii laa koy ajouté lii lépp tamit baax na si moo tax léegi pour foofu noonu pour rek boo fi jógee sa vidéo nekk vidéo professionnel loolu tax fi nga ñëw def fi sa description léegi ñun duñ ko laal bu la neexee nag mën nga bind fii nii ba pare doog a dem bu la neexee tamit mën nga publier ba pare doog a bind léegi nu ñuy def dañuy ñëw nii rek dem fii nii gis ngeen fii nii bind répertorié public comme public nga nii définir en première boo ko defee public boo publier directement say abonnés ñëpp dañ koy gis définir ko en première day daw en direct ñëpp gis ko ñu jëluñu public defuñu définir en première non répertorié maanaam sa vidéo par lien rek gisoo moom lañ may suso par lien rek nga ko mën a amee ki nga xamante si nii dugg na si sa canal du gis vidéo bi même bu nekk sa abonnement sa administrateur sax mënul gis vidéo bi parce que non répertorié nga ko def maanaam lien nga ko def képp koo xamante si nii pour mu am vidéo bi rek foog nga jox ko lien vidéo bu yow yaa koy gis yow rek yaa ko mën a gis sa canal yow rek yaa ko mën a am yow yaa dugg sa canal fekk fa fii jëloo lien bi jox ko kenn kooku du gis vidéo bi loolu la non répertorié di jariñ privé nag li muy jariñ maanaam vidéo bi day nekk sa canal YouTube du ko tas
képp koo xamante ni dugg sa canal rek du gis vidéo boobu noonu loolu la privé di jariñ. ñu ñëw programmation pour nga programmer par exemple fi ngay programmer fekkee sa vidéo par exemple da nga am benn vidéo wax na ko war a publier comme par exemple ñoo ngi mardi comme par exemple instant bi ñuy def vidéo mardi lañ def vidéo bi par exemple ñu nekk ci 21 mais yow bëggoo sa vidéo daw tey nga war kaa dawal vendredi le 30 nga bëgg a dawal sa vidéo xam nga na ngay def dugalal vidéo bi mardi le 21 nga programmer ko 30 boo ko programmer 30 bàyyi ko si YouTube bi dinañ jël vidéo boobu di ko tas nank say abonné danañ ko gis ñeneen danañ ko gis foofu da nga fa mën a gagné wàll abonnement da nga fa mën a gagné wàll plus de vues parce que ku gis vidéo boobu kat dinañ vidéo bi kat bii daw bëgg naa kaa seetaan mu defal cloche notification bi dina buñ defee programme bi danañ la wan naka la ak na la lii nii moom lay jariñ par exemple man nag du ma ko defaree fii no répéter laa ko defar ba pare mais dama la koy wanaale fii rek en même temps pour nga bàyyi si xel boo ko defee loolu noonu normalement di nga am loolu lépp ba pare boo defee sa date gis nga boo dugalee date pare da lay ñëw indi la heure bi nga bëgg a dawal 12h 1h 2h 3h 4h yaa choisir ban heure nga ko bëgg a dawal par exemple sa vidéo def nga ko la 30 maa ko bëgg a dawal kat 10h la 30 nga def 10h pile wala 10h15 wala ça dépend ban 10h nga ko bëgg 10h pile nga def 10h pile bàyyi ko noonu même jour boobu noonu vendredi 30 boobu nga ko def fekkee yow connecté woo mën nga fay sa téléphone fay sa connexion dem doxi say soxla teewul vidéo bi le 30 10h pile YouTube danañ bàyyi vidéo bi muy daw di daw en direct te yow fekkee ne sax yow connecté woo jamono jooju sa vidéo mu ngi daw en direct heure boo demee ba am temps nag ba dugg si YouTube bi da nga fekk ne kat sa vidéo li nga digaloon waa YouTube defal nañ la ko sa vidéo def nañ ko première daw na en direct pare doogu dugg si YouTube bi fekk nga sa vidéo di daw loolu la lii di jariñ dama lay ñaan fekkee da nga yor vidéo boo xam ne war nga ko dugal par exemple tey nga defar vidéo mais bu ko dugal tey ëllëg nga ko bëgg a dugal def ko noonu boo ko defee noonu ñun dafa ñëw yooyu yëpp dañuy ñëw def ko no répétrier pour kenn du ko gis pour buñ publier ba noppi buñ jógee foofu continuer non pas continuer pour les enfants gis nga oui continuer pour les enfants boo ko jëlee say vidéo day limité wu xale yi duñ ko gis maa xamal la ko nag xale yi duñ gis say vidéo xale yi duñ ko gis sa xale tamit sa vidéo moo tax muy limité wu ñaar ñoo ko mën a gis fekkoon dem nga bay monétiser sax doo ko mën a monétiser parce que da nga limité sa vidéo boo ñëwee ba tamit fii nii dala kii yaa ngi nii condition yaa ngi nii gis nga ko amul 18 ans du gis say vidéo léegi ñun dañuy jël kii bi la ñuy jël pas continuer pour les enfants bi la ñuy jël pour suñu vidéo nga xamante si ni ñëpp ñoo koy mën a gis buñ jugee si boobu noonu tamit fi ñu bind la lien bii ni bu ko jël parce que dana mën a générer képp koo xamante si ni bëgg na la identifier dina la identifier si say vidéo parce que dina xam ne yow fan ngay defee say vidéo moom dina koo xam te mën na laa identifier ba xam yow fan nga nekk ajouter un playlist fekkee da nga am say playlist yoo xamante si ni da nga ko see war a def yi nga ñun ñoo nii 3 playlist yi la ñu am top solution M solution ak solution fekkee sa vidéo bi kat si catégorie M solution lay def da nga koy dugal M solution bu dee sa vidéo kat top solution lay dugg sa top solution nga koy dugal bu dee sa vidéo catégorie solution la nga dugal ko solution yaa xool ban playlist la nga dugal ko foofu noonu mais vidéo comme dañ leen wan rek duñ jël vidéo yi di ko dugal ci playlist bi léegi nu ñuy def war nañ la fii nii naka la ak nan la ba noppi léegi nu ñuy def mooy ñëw dañuy def mise en ligne pour dugal suñu vidéo mu daw pour ñu mën ko dugal ci YouTube bi léegi ñu xaar ñoo ngi lay ñaanaale nag ci diggante bi nga defaale sa abonnement def sa lépp li nga xamante se ni war na ci vidéo bi ñu ngi lay ñaan nga partager ko def ko lépp ñu xaar vidéo bi rek mu agsi incha allah rabbi ñu àggale suñu vidéo waaw kon vidéo bi ñëw na gis ngeen ko ni suñu vidéo bi nga xam ne moom lañu publier ñëw na nii gis ngeen ne dafa nekk no répertorié loo xamante si ni mënuñu ko seetaan lu tax mu def ni ñaari vidéo yi si waa YouTube la rek xam naa dañuy def analytique yeeg utilisateur yooyu noonu parce que seen règlement yu bees yi moom pour nga dugal vidéo tag rek nga am ko tag day xaw a compliqué quoi parce que dinañ ko xool ba xam vidéo bi amul dara loo xamante ni erreur la wala loo xamante si ni warul jàll yooyu noonu et tout loo xamante si war nañ ko mën a bloqué rek bu ci amee dañ koy bloqué ma xamal la loolu noonu moytu na di jël vidéo jàmbur di ko publier nag loolu tamit dama la ciy defaale
alerte rek pour damay bañ nga jël sa vidéo sonn ci bay bëgg a dee ñëw dugal waa YouTube balay ko loolu moom dara gën a ko metti na nga ko moytu rek lépp looy def rek defal léegi xam nga léegi ñoo ngi fii suñu vidéo dugg na léegi nu ñuy def dañuy génn directement ñu dem fi nga xamante si ne mooy YouTube Studio dañ koy télécharger mu nekk ci sa téléphone. YouTube Studio la lay jariñ ci ngay defee tag yi defar ci miniature yi defar ci say description lépp li nga xamante si ni war na ci vidéo bi rek kii bi moo koy gérer mooy YouTube Studio analytique yeeg et tout yooyu yëpp YouTube Studio moo koy gérer léegi nu ñuy def léegi vidéo bi nga xamante si ni moom lañ dugal muy solution gis nga ko moo nekk nii 1 minute la presque waaw ndax 58 secondes la woon mais 1 minute la léegi bu ñu ñëwee fii ne nag fii nga xamante si ni moom lay wan nii mu wan la crayon bi wala symbole partage bi wala YouTube bi mu wan la ñett yooyu benn bu ne li may jariñ crayon bi si ngay demee defar say paramétrage defar say lépp symbole partage bi si ngay mënee partager par exemple bu ñu ko bësee nii dañ may wan fépp fu nga xamante si ni sama vidéo war naa fa mën a partager gis nga yëpp war naa fa mën a partager ak copier lien vidéo bi boo bësee fii da ngay dem seetaan yi directement vidéo bi léegi nu ñuy def xam naa sama ko voilà nu ñuy def léegi dañuy bës crayon bi ñu jàll dem si paramétrage bi gis nga même li ma amoon fële moo ñëwaat mais am na beneen bu si yokkuwaat ba ñuy publier am na bi nga xamante si am na fu mu yemoon mooy ajouter au playlist fa la yemoon mais bañ ñëwee fii nga xamante si mooy YouTube Studio yokkal nañu si beneen ban lañ si yokkal mooy ajouter des tags amul fële fii la am kon boo dugalee sa vidéo pare bëgg see def ay tag lan lay jariñ mooy tag mooy yi nga xamante si ni yow da nga ko proposer YouTube ne képp koo xamante si ni tàppe na ko si YouTube bi rek wan ko sama vidéo si moteur de recherche yi képp koo xam dem na si moteur de recherche yi bind si benn rek ku wan ko sama vidéo proposé ko sama vidéo par rapport nag ak tag yi ngay def ak YouTube fa la lay posé si tag boobu noonu solution bi mën nga ko jël def ko say tag nit ñëw tàppe solution nga nekk première nga nekk au top wala nga ñëw nekk deuxième wala nga nekk troisième mën nga nekk sa ba 10 wala ba 100 départ rek si taux bi nga xamante si ne YouTube moom la jox mais bala ñoo laal foofu noonu gisaan nga beneen crayon en même temps boo xamante si ni gisaan ngeen ko si kaw vidéo bi crayon boobu ngeen gisaat si kaw vidéo bi lan mooy njariñam boobu noonu nag si ngay defee si ngay ajouter sa miniature mooy miniature yi nga xamante si moom mooy présenter sa vidéo par exemple vidéo dugg nga si YouTube di wër beneen vidéo nga gis ñu defal la benn vidéo am benn photo nekk photo bi am ku si nekk ñu am luñ ci bind si côté bi noonu par exemple ñu wan la photo bi pare na la comment faire une publication YouTube par mobile waaw version ordinateur nga gis loolu ne loolu laa soxla nga cliquer ndax moom miniature moom mooy présenter li nekk si vidéo bi moom mooy mën a tax kat kii wër vidéo bi kat na xam ne kat nekk vidéo bi am na li ma soxla mooy tax mu mën koo bës moo tax miniature dafa am solo te ko defar na na nga ci sonn nag defar bi nga xamante si ni képp koo xamante si ni rek gis na ko dina ko mën a attirer ba mën a cliquer sa vidéo dem seetaan léegi nu ñuy def mooy dem jëli benn miniature ñu def ko si wàlleen crayon boobu nag moom la ñuy bës buñ ko bësee nag gis ngeen nii lay ñëw moom nag day générer yi nga xamante si ni ñoo gën a rafet suñu vidéo yi nga xamante vidéo moom lay dox gis nga yii nii ñett yi mu la wan nii mooy yi nga xamante si ni ñoo nekk si vidéo bi gis ngeen ni ñett yi ñoo nekk si vidéo bi mais ñun soxla woo ñu yéenee fekkee da nga fekkee dafa am miniature boo xam par exemple dafa nekkoon sa vidéo nga bëgg ko télécharger comme miniature yi mu la woon nga bëgg ko télécharger bouton kii ni symbole téléchargement baa ngi nii boo cliquer day télécharger miniature bi si sa téléphone léegi da ngay dem fekk fa léegi ni ñuy def dañuy ñëw nii dugal suñu mettre importer kii ni miniature léegi nii la ñuy def par exemple ñëw nañ nii ñoo ngi suñu téléphone yii nii photo yi ñoo nekk suñu téléphone léegi ni ñuy def dañuy ñëw rek par exemple dañ leen di wan rek par exemple ma xool balaa fa war a mën a jël par exemple ñu jël bii nii bii tamit suñu chaîne la mooy TNTV bi suñu chaîne la day télé YouTube la waaw mën ngeen faa dem kii bi léegi mu ngi ci suuf description pour nga dem suivre émission yu fay am émission yu am solo dafay daw par exemple moom lañ jël nii léegi li ñuy def dañuy def sélectionné dugal na gis ngeen miniature bi xam nga avant ñu dugg amul woon lii nii mais ñu ñoo ci dugal miniature bi léegi nu ñuy def ajouter en description par exemple ñu jël lii rek dañ leen di wan ñu dugg nii def dugal suñu description par exemple lii lañ def description dañ leen di wan rek lii nii yëpp defoon nañ ko ajouter playlist bi def ma ko léegi tag par exemple mën a
ku bind Solution TV wan ko sama vidéo ma dugal solution bind naa Solution TV da ngay def virgule bii nag mooy mën a tax mu mën a enregistrer tag yi léegi nan lay def virgule ngay def wala nga def enregistrer boo ci def rek day dem par exemple ma def virgule gis nga enregistré na tag boobu na def na ñu defaat YouTube defaat virgule mu enregistré ko ma defaat mobile ma def mobile def virgule mu enregistré ko par exemple gis nga nii ngay enregistré say tag fekkee fii tamit am na sens trop ndax fii catégorie yaa ngi nii gis nga catégorie maa ngi ko def vie pratique et style moom laa def fekkee tamit say vidéo ci leneen lay dox foofu koy dugg rek xool sa vidéo ban catégorie lay mën a dox foofu bu fa amul nga xool bi mu gën a jege nga def ko foofu fii nii licence standard bi nii ci lañ lay laaj ndax sa vidéo dañ koy maye wala may woo moo nekk nii licence bi moo nekk nii léegi ñun suñu vidéo par exemple fekkee mayewuñu ko noonu lañ koy bàyyee mayewuñu ko ndax da ngay autoriser nit ñi di ci def ay introduction wala mooy nii fi ngay décoché boo ko décoché nii mayetoo nit ki mën a def introduction sa vidéo autoriser en commentaire fekk tamit say vidéo bëggoo ñu ci commentaire da nga koy dindi afficher les licences de vidéo bu la chaque vidéo loolu yëpp tamit yow yaa xool li nga xamante si ni moom nga xamante si moom nga man nga def ko léegi boo jógee fii nii da ngay ñëw nga def enregistré ñu enregistré ko ñu xaar mu enregistré vidéo bi ñu wan la léegi buñ jógee fii nii léegi dañuy dem directement dem defar voilà enregistré na vidéo bi léegi ñu xaar ko tuuti gis nga tag bi ñëw na miniature bi ñëw na yooyu yëpp ñëw na léegi lan moo des léegi xam nga defar nañ suñ tag defar suñ lépp mais dese nañ ñaar ba ñett mooy programme ko wala dañ koy def première dañ koy def mu daw léegi wala dañ koy def public ñoo xool ak écran de fin bi ak fichier bi loolu naka lañ koy dugalee ñu dem léegi ñu wan la ko daanaka foofu la mën naa ne foofu la coow li nekkee Google Chrome la rek Google Chrome ngay dem xam nga Google Chrome parce que suñu système téléphone bi dañ ko changé ba Google Chrome bi dafa changé wu léegi nii ngay def léegi dafa nekk en public dañ koy dindi ñu ñëw ni xool yëpp ay kii la par exemple ñu ñëw ni wan lañ ci wala ni mu gën a simple boo duggee Google Chrome gis nga Google Chrome nii lay bindoo nga bind YouTube te am ñu wan ne rek bañ a yaakamti dara daf ko nànk rek parce que dañuy jàngale quoi booy jàngale moom ñu mu gën a kii boo bindee YouTube nii gis nga clique boo cliqué nii lay ubbeekoo gis nga nii mu ubbeekoo nii noonu lay ubbeekoo ñii lay ubbeekoo wala yëpp li nga xam ne moo ci YouTube bi vidéo yi ni ngeen di gis nii si suuf yi yëpp si YouTube bi la nekk mais ñun lii lépp amul lu ñu solo xam nga la moo ñu amoon solo dem àggale suñu vidéo par exemple fekkee da nga ñëw fii rek ñëw tëb nii rek cliqué nii boo cliqué gis nga da lay yóbbuwaat si application téléphone bi fa la lay yóbbu pour nga dem foofu noonu mais ñun soxla wuñu fii nan la ñuy def dañuy ñëwaat fii nii si Google Chrome bi ñu cliqué ko nga téye ba mu indi la page bii nii nga tànn bii si kaw boo ko tànnee exactement nga ñëw si bi mu la tànnal moom ngay jël boo ko jëlee ñu xaar ko moom tamit mu ubbeeku bu ubbeekoo moom ngay def version ordinateur léegi da ngay def version ordinateur léegi dañuy def nii par exemple ñoo ngi ci accueil bi nga ñëw fii nii ci 3 traits yi moom ngay cliquer boo ko cliquer ba pare fenêtre bi mooy ubbeeku bu ñëwee nga xool bi nga xam ne moom lañ def symbole logo ordinateur ñu bind la ci version pour ordinateur nga cliquer ko boo ko cliquer da ngay xaar mu redire kii bi mu wàññi ko def ko comme ordinateur nu mu ubbeekoo noonu lay ubbeekoo fii nii léegi ñu xaar ko mu ubbi ko comme ni ko ordinateur di ubbeekoo na nga xamante ni yow par exemple boo tiimoon sa ordinateur dugg YouTube ni YouTube bi di mel foofu noonu la fii di mel ñu xaar ko rek mu ñëw ñu mën a dem continuer suñu liggéey wan la lépp li nga xamante si moo si waar bul fàttee abonné waale def sa cloche notification comme ni ñu leen ko waxee partager vidéo def say commentaire say j'aime et tout genre yooyu yëpp bu ñëwee fii ne gis ngeen ni bind bi ndawee arrangé wu la du la arrangé parce que ni mel léegi naka ngay def xoola sama ñaari baaraam laa teg zoom dézoomé su ma zoomé nii da ngay gis day full écran bi su ma dézoomé tamit da koy wàññi léegi li nga ma zoom nii baax na si man doy na léegi nii laay def ma def nii ba gis sama logo canal ma cliqué ko bu ma ko cliqué
léegi nii lay mais day ubbiwaat beneen fenêtre boobu muy ubbi nag am na yeneen ciseaux yu muy indi léegi man ban laa si tànn mooy YouTube Studio. te pourtant bu ngeen fàttali ko YouTube Studio lañ jóge léegi fa lañ defaree suñu miniature defar fa suñuy tag yooyu yëpp fa lañ ko defaree mais YouTube Studio boobu ak YouTube Studio bi am na différence parce que bii pour ordinateur la ak YouTube Studio bi nga xamante ni pour téléphone la léegi ñun YouTube Studio pour ordinateur la ñu utiliser pour mën a àggale suñu vidéo léegi dañuy tànn YouTube Studio pour ordinateur bi léegi nañ ko xaar mu ubbil ñu YouTube Studio pour ordinateur bi pour ñu mën a àggale suñu liggéey léegi nii la ñuy def ñu xaar ko tuuti mu ñëw pour ñu mën a àggale suñu vidéo waaw def naa ñu ko gis nga fi ñu indiwaat ba tey yéen ko gis ni YouTube Studio bi nga xamante si ni moom moo nekk suñu téléphone moom la ñu indil mais soxla wuñu ko léegi ni ñuy defaat pour leen ko taayal da ngay ñëwaat tey cliquer ubbiwaat projet ñu ngay def ubbiwaat projet demaat ci projet bi nga ubbiwaatoon boo ci demaatee ba tey nga continuer sa liggéey bul ko taayal pour lépp loo xamante si ni war na si vidéo bi rek bul ko taayal comme ni ñu ko toftalee nii di ko topp nii toppeel ma noonu sa vidéo pour rek lii lépp nag ñu indi nii xam naa ne dina xaw na compliqué jër muy compliqué vidéo boo ko seetaanaat ko rek daanaka di nga matal li nga bëgg léegi gis nga xam nga ne boo ubbee YouTube Studio sa ordinateur ni lay ubbee ko léegi nu ñuy def fa lañ soxla dañuy zoomaat nii encore ñëw fii nii ñëw fii nii buñ ñëwee fii nii dañuy ñëw fii vidéo mooy deuxième kii bi bu mu lay wan yëpp tamit dinañ ci ñëw incha allah bu ko jaaree dinañ ci ñëw wala benn bu ne la lay jaar si sa YouTube surtout YouTube Studio bi bu ñëwee nag voilà léegi ñun ñoo ngi nii YouTube Studio léegi vidéo yi nga xamante si ñoo nekk si kii nii moo nekk nii vidéo bi nga xamante si moom lañ publier woon moo nekk nii si kaw mooy solution bi moom ngay cliquer rek teg sa baaram si kaw mu génne la option yi nga xamante si ni ñoo nekk nii léegi option yi yëpp li muy jariñ première mooy crayon bi bul ko fàtte wanoon naa la ko ci kii bi ne si YouTube Studio bu ma njëkkoon a nekk wanoon naa la crayon bi lan la fay jariñ crayon boobu tamit mooy jariñaat fii nii ba léegi foofu lañ soxla ñun mais bu si topp mooy analytics mooy moo lay mën a wan sa vidéo kat ñaata vie la am ñaata visionnage la am ñaata abonné la indil yooyu yëpp bu si topp mooy troisième bi moom mooy commentaire yi nga xamante si ni def nañ ko say vidéo fi nga ko mën a fekk ak boo jógee foofu noonu fi si des mooy YouTube buñ jógee YouTube boo bësee fii nii da ngay dem seetaani ji vidéo bi YouTube da ngay dem foofu seetaan vidéo mais soxla wuñ yooyu yëpp ñun crayon bi lañ soxla crayon la ñu bës pour dem àggale ji suñu vidéo buñ ko ubbee ba léegi système ordinateur lañ nekk ba léegi nii génnuñu système ordinateur ndax ni ma koy waxee téléphone léegi ay Android yu ndaw la rek ordinateur yu ndaw la rek lépp lu boo xamee système bi lépp lu ordinateur di def yow war nga ko mën a def si sa téléphone mais système bi nga war a jaar ne nga dul xam boo xamee système bi koo fekk mu yor ordinateur am di liggéey dara ba pare nag nga xool ne lii kat normalement war naa ko bëgg naa ko boo demee sa téléphone boo si jëlee sa temps normalement war nga ko mën a defar léegi na la ñuy def mooy dañuy ñëw rek wan leen yi nga xamante si ni moo ñu indi fii tak indi ñu fi miniature indi wuñu fi lan moo ñu fi indi non répertorié bi moom lañ bëgg a changer defar programmer ko wala ñu defar publier ko léegi nii ak écran de fin bi moo ñu fi indi ak fichier bi ñett yooyu ñoo ñu fi indi léegi bu ñu njëkk a tànn mooy écran de fin bës boo gisee da nga gis fi ñu bind écran de fin nga bës boo ko bësee pare YouTube dana la proposer fii ay modèles yu bari ay modèles yoo xamante ne YouTube dana la ko proposer pour nga def ko sa écran de fin léegi nu ñuy def da ngay def nii nga ñëw fii ñu bind élément nga cliquer élément boo gisee élément da lay génneel vidéo génne la playlist génne la s'abonné génne la chaîne génne la lien bi nag daf ko bloqué ñoom ñoo xam lu tax ñu bloqué ko mais ñun tànn ñu yooyu yëpp ban la ñuy tànn mooy bii la ñuy tànn play comme par exemple ñu tànn vidéo voilà jël naa playlist nañ jël playlist rek grawut ñu def nii jël suñu playlist par exemple jël nañ playlist waaw ba tey élément yi bul ko parfois ne da ngay ñëw mu proposer la modèle parfois da ngay ñëw dul ko proposer mais comme proposer wu la ko yow proposer ko sa bopp naka ngay def gisoo ko fi ñëw nga jël kat na jël naa vidéo normal jël naa playlist général naa sama playlist def naa ci playlist bi voilà xaar ma ñëw wal leen sa playlist bi comme playlist moom bi la ma indil soxla ma boobu
léegi na laay def damay bësaat ci kaw crayon bi ba léegi maa ngi ci crayon bi bu mu ñëwee ci crayon bi gis ngeen xoolal indi nañ ma ñaari 3 kii yu nekk sama kii nii 3 playlist yu nekk sama compte YouTube léegi nañuy def dañuy tànn bi nga xamante ci ni moo nekk nii top solution ñu tànn ko buñ ko tànnee moom la indi gis ngeen ko nii yéen a gis nii ci écran bi léegi na la ñuy defaat bàyyiguñ ba léegi dañuy ñëw tamit doyuluñ dañuy ñëwaat élément ba tey ñu ñëw tànn s'abonner bu ñu tànnee s'abonner bu ñu ñëwee tànn s'abonner bi nii léegi ni ñuy def tànn s'abonner bu ñu tànnee s'abonner voilà voilà gis nga bouton s'abonner bàyyi nii suñu playlist moo ngi ne la léegi nay def day enregistré bon enregistré léegi yooyu ñëw na loo écran de fin bi dugal nañ ko léegi fichier la ñuy dugal fichier bi la ñuy dugal pour wan la naka ngay defee fichier bi tamit comme ñi nga defaree écran de fin noonu ngay defaree écran de fin vidéo playlist chaîne léegi par exemple ñu tànn playlist wala ñu tànn chaîne nañu tànn vidéo exemple dañ leen di wan rek écran de fin yi léegi comme par exemple vidéo bi lañ bëgg a proposer la ko suñu fichier yi comme i bi ngeen di gis muy faral boo duggee vidéo rek i boobu di ñëw vidéo boobu lañ la bëgg a wan lañ la bëgg a proposer am na vidéo bu ñu fi dugg ba la ko proposer pour nga seetaan ko léegi nu ñuy def nii la ñuy def vidéo bi lañ dugg par exemple ñu wan leen ko fii gis ngeen ko nii i baa ngi nii exactement gis ngeen ko nii i baa ngi nii title free fac design pic art double fonction moo ngi noonu léegi dugal nañ boobu noonu ñu def enregistré dugal nañ ci fichier dugal nañ ci écran de fait yii nii nag fee mënu ko lu tax ñu indi la fii pour nga mën ko defar léegi lan moo des benn rek lañ dese mooy non répertorié bi ñu dind ko par exemple bu ñu defee nii public bu ñu bësee public dañuy defaat définir en première nga def définir en première bu ñu defee ok nii léegi dañuy def ok par exemple fekkoon da ngay programme war nañ la fay naka nga fay programme kon fii nii lii lañ la fi indil léegi ni ñuy def am na fu ma dugg waaw ñëwaat nañ fi ba tey léegi ni ñuy def dañuy ñëw fii nii nga bés fu rouge fii nii fu bleu fii nii moom ngay bés léegi boo ko bësee ñi rek nga koy def mën naa ne sa vidéo léegi sa vidéo dugg na pour ñu wan na la ndax dugg na wala dugut léegi dañuy def nii ñu dem yi moom yéen a ma ko gën a xam nañ def nii ñu dem suñu canal YouTube pour seetaan pour wan la rek na liñ defar lépp ñëw na léegi nu ñuy def dañ leen koy woon fii rek pour ngeen gis ko léegi nii la ñuy def voilà xoola vidéo bu ñu dugaloon moo nekk nii solution gis ngeen ko ni ñu bindal ñu première en cours léegi lañ ko cliquer pour wan la rek li nga xamante ni ñun liggéey nañ ko ci biir vidéo bi yëpp pour nga gis ko léegi nii la ñuy def xaar ma wàññi sama képp pour mu bañ leen a di déranger nañ xaar tuuti mu daw gis nga ni moo ngi daw en direct lañ ma wax nii lañ la wax képp koo xamante ni gis nga ko nii day daw en direct xam nga gis nga ni en direct lay daw yéen a gis ni pendant 1 minute si diiran bi nag moo ngi koy war ñi nga xamante si ne ñoom ñoo abonné si Soution TV ñoom ñëpp daanaka vidéo bi wàcc na si ñoom wan na leen ko pour ñu ñëw seetaan ci ko léegi ñun na la ñuy def léegi dañuy avancer lii nii rek ndax solo wuñu lii nii léegi la lañ soxla mooy vidéo bi lañ soxla parce que définir en première bi moo ngi koy wan suñu ñi nga xamante ni mooy ñi nga xam ñoo abonné si Soution TV bi léegi dañuy xaar lii jeex léegi dañuy xaar lii jeex pour vidéo bi mën a daw ñu ne 1 minute la mën a daw ñu ko xaar 1 minute yi xaar pause tuuti vidéo bi xaar lii jeex voilà kon ñu wan leen rek voilà par exemple léegi i bi ñëw pour ngeen gis ko liñ leen doon wan lépp dina ñëw par exemple lépp li nga xamante ne di ngeen ko gis rek incha allah rabbi di ngeen ko si gis kon tey jii nii fii lañ yem ak yéen seen vidéo tey di leen di jaajëfal bu baax a baax si siiwa bi nga ñuy suivre di leen di wax rek ngeen abonné ñu nag ngeen abonné si chaîne bi ngeen defaale seen commentaire partagé leen vidéo bi loolu lañ leen di ñaan kon fii lay yem ak yéen seen vidéo salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu Soution TV la woon sa canal sa chaîne la comme niñ leen ko waxee rek ci kaw nga abonné ba noppi nga def sa cloche de notification jaajëf